يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi seetaan ci Seneweb TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar tey nag ñoo ngi fii ci Lomé ci Canada fas yéene ànd ak yéen ci appel bu maam Seydina Limaamu Laay bi nga xam ne ak bu nekk dañ ci ànd ak yéen waaye nag ñu ci ànd ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa daara Jàmmalaay xam ngeen ne ak mu nekk dañuy ànd ak Seneweb ci appel bi tey nag lañ ko fas yéene defal fii nga xam ne moom moo di Lomé xam naa dinañ dugg ci biir lépp loo xam ne itam taataan nañ ko fi macha allah dinañ leen ko digtal comme niñ koy defee ak mu nekk dinañ ànd ak waa daayira bi ànd ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di zikarkat yi waaye dinañ ànd ak itam ci conférence bu am solo bi nga xam ne ak mu nekk dañ leen koy amal lépp loo xam ne itam taataan nañ ko fi rek incha allah dinañ leen ko digtal kon ñu ngi leen di ñaanal màggalu ñu ngi leen di ñaanal appel ak jàmm incha allah. donc xale yi aussi comme liñ fi def ni sànq oustaz yi muy oustaz yi maamu mee toog macha allah moom mention spéciale si daara yi ak oustaz Seydi Sahir ak bénévole yi ñuy jàppale wax dëgg yàlla ñooy def lii ci xale yi tous les samedis ak parents yi di ñëw di participer. léegi comme ni ko présenté nii sànq xale yi am na xale yoo xam ne macha allah xaw nañ duré si daara ji ñoom ñu ngi def ay mémorisation mais li gën a intéressant li ñuy def mooy xale yi dem ba mën a liiral seen bopp pas en français mais si alphabet arabe moo tax xale yu ndaw yi ngeen gis ñu ngi fii yëpp ñoom si alphabet dañ koy jàngee parce que dañuy bëgg après incha allah bu nee ba mémoriser dañuy mémoriser avec la bonne prononciation mais bu loolu jàllee aussi xale yi dañ leen di jàngal aussi lan mooy seen diine ñun tam ñun ñëpp si daara ji la nekk dañuy jàng lan mooy suñu diine pour ñu comprendre ñun l'islam bi ñu gëm lan la. parce que li ñuy wax mooy ñun environnement bi daf ci joué dañu nekk Sénégal màggee fa gis suñu parents yi nekk ay jullit ñu am chance boobu mais fii suñu doom yi bëgguñu ñu complexe si seen diine moo tax lépp lu jëm si loo xamante ne compréhension islamique la ba nga xamante ñoom dinañ am fierté bu leen ne ndax jullit ngeen. dañ naan oui bien sûr bu ñu bañ a bokk si nga xam ne dañuy am complexe seen diine di wax bu leen ne ndax musulman ñu ne non waaye je suis pas pratiquant wala pratiquante parce que dañuy complexe parce que tâche bi ñu tâche l'islam ñu defe ne ku nekk jullit déjà dañ lay jàppee comme koo xam ne terroriste la affaire yooyu mais ñun pour ñu am fierté si seen diine du ma guddal c'est juste pour expliquer rek lan moo tax ma ñëw du ma abu yaa sayda léegi xale yu ndaw yi tey jii thème bi dañ ne dañ ko def si taxaara ak salaat taxaara mooy la
muy laab ak julli parce que dañ ne prière bi ëpp importance ci islam mooy julli te julli boobu boo gisee avant ñu ci dugg wàccaay bi laab rek déjà boo duggee nga xam ne nekk prière bu yàlla fonk moo tax xale yi dañ leen di ci insister ci ñoom pour ñuy julli mais dañuy bëgg ñuy comprendre lan mooy julli gi moo tax dañuy commencer suñu ndaw ñi muy groupe ablution di ñëw wàllu nan la ñuy jàppoo. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Seneweb TV ñuy seetaan ci DTV ñoo ngi fii ci Canada ci Longueuil fas yéene ànd ak waa Daara Jàmmalaay ci appel bi nga xam ne moom la ñuy amal at mu nekk comme ni ñu koy amalee fële ca Sénégal ca Cambérène macha allah bu Seydina Maam Limaamu Laay ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Sakhir fas yéene itam ànd ak moom comme niñ koy defee at mu nekk Serigne bi maa ngi lay nuyu. Laay Maxtaar ñu ngi lay ziar bu baax soxna si ñu ngi lay ziar Laay Maxtaar di la nuyu bu baax a baax aussi di leen dalal ci bis bu màgg bi Laay Maxtaar. ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci bis bi. jërëjëf ñu ngi aussi ñu ngi leen ci ndokkeel ndax yéen ñëpp ci ngeen wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci ndokkeel aussi di am contentement bu baax a baax si seen teewaay ak seen taxawaay. bu bis bi jotee lan nga yëg. waaw en fait comme nañ ko daan yëgee rek parce que dafa nekk bis boo xamante ni bis bu màgg la di fàttaliku nit koo xamante ni yàlla moo ko tànnal boppam daal di koy yónni démb indiwaat ko tey mu doon Seydina Limaamullahi al Mahdiyul Muntazar moo tax bis bi buñ ci tolloo ak contentement bu mag a mag lañ ci am ak di fàttaliku li nga xamante ni moom moo di jàngaleem ak dundam gi nga xamante ni gis nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di Bushral Muhibbin bi Serigne Cheikh Makhtar Lo bindoon wax dëgg yàlla fàttaliku yu am solo yooyu lañ ciy fàttaliku bu baax a baax. gis naa ne itam macha allah ci réewum Canada ak ni mu méttee ci ñun ñi nga xam ne dañuy dund ak li nga xam ne moom moo di suñuy gëm-gëm ak suñuy pas-pas. naka ngeen di dundee fii nga xam ne moom moo di ci réew mi mais terewul activité bu jot maanaam lépp loo xam ne loo leen di xewal Sénégal la bu jotee da ngeen di ànd ak moom xewal ko fii dund ak moom fii. waaw en fait loolu dañ ciy sant yàlla parce que premièrement mën na noo wax ni dañ ciy sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ci xeertal yar ñu ci ba nga xamante ni ak fu ñu mën a dem ci àddina ak nu mën a mel dinañ ci mën a góorgóorlu bu baax a baax ndax ki nga xamante ni moom moo di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu digal mooy na ñuy jaamu yàlla fépp fu ñu mën a ne te di ko tudd te di ko sàbbaal di ko màggal. moo tax ak fépp foo xamante ni mën nañ fa yegg dinañ ci jéem a góorgóorlu bu baax a baax ci suñu jaamu yàlla lépp loo xamante ni mën nañ ko ci yàlla moo xam liy mat li ñuy góorgóorlu dañuy ñaan yàlla li nga xamante ni moom moo di ak yiw mu defal ñu ko ci boole ñu ko ñun ñëpp mais wax dëgg neex yàlla comme ni nga ko waxee nekkul sax Canada kese mais jamono jin toll moo nekk ci mujjub jamono goo xamante ni dafa doy waar lool yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu ci fàttalil naan li nga xamante ni moom moo di mujjug jamono li nga xam moom moo di tiis yeeg naxar beeg mbonte gi nga xamante ni moom moo ciy tasaaroo waaye dañ ciy sant suñu borom bu baax bi nga xamante ni jagleel nañu ko mu ñëwaat fii ci axiru zaman muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam def ay jàngaleem yoo xamante ni comme ni mu ko waxee woon rek wa in wafaytum udxilukumul janna mooy li nga xamante ni digal naa leen que bis boo leen ko matalee rek ma dugal leen aljana comme ni ko Libaas Ñang waxee doon na wax naan man de xaw ma waa dunya lu ñuy bañ ca woote ba li bàyyi laay di diglee ko wax moo di jàllu ba digle yooyu nga xamante ni moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam digle ci la ñuy jéem a taxaw ak di góorgóorlu mooy lan mooy de leen jàpp tey sellal di laay ca jàkka ja li bàyyi laay di diglee ngoogu looloo di jàllu ba mooy li nga xamante ni moom la suñu boroom digle ñu taxawal ka mooy jàpp julli ak woor li nga xamante ne moom moo di azaka aussi ñu matal ka yooyu yëpp nekk loo xamante ni suñu digganteeg suñu boroom la moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam xam na ni tamit ñun lépp luñ dund suñuy moroom lañ koy dundal moo tax mu tegal ñu ci ni bu leen wax ci seen mbokkum jullit lu dul wax ju tey ju baax la bàyyi laay di diglee ngoogu looloo di jàllu ba nga xamante ni suñu matalee suñu digganteeg suñu boroom matal suñu digganteeg suñuy moroom la ca des mooy lan udxulukumul janna ci loolu lañ ko tënk moo tax ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax di jàpp ci baat bi nga xamante ni moom la ñu jox ndax imaam Mouhamadou Sakhir doon na ko wax naan ci axiru zaman gi ñu toll wax laa ilaha illallah mooy li nga xamante ni moom moo ci ëpp njariñ doon na wax naan
lu waay di wut lu waay di def ngir wut ak ngërëm na wax laa ilaha illallah mbaa du am yool ba moo tax ak ngërëm buñ koy wut ci jamono ji ñu toll comme nam ko waxee woon gilee jamaana yées ci jamaana ku am xam-xam tey gis tin ngir mboolem tukki yàlla muy buur ba loolu lépp ñu ngi koy dund fii nga xamante ni moom lañ ne muy Canada muy lépp loo xamante ni ak mbontel ak ñaawteef ñu ngi ciy teg suñu bët waaye dañuy tënku ca la nga xamante ni moom moo di jàngaleb Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ba nga xamante ni dinañ ci def lépp luñ man ba ëllëg bu ñu jàkkaarloo moom incha allahu rabbi duñu rus yaa Seydina Isa wa yaa Ruulilaay kun radiyan axmalana bi imaam walaay Seydina Isa Ruulilaay mam Seyde warista ilman وعذابا ومغرومة ويمنة من إمام غادر فان سينا إسارو ولاي جكم جدي نروك جكوي سريفو يا ربنا فكن به لطيف فني جلتي جم سمل إسا دنيخ من دف دو أخلو دنج دو سيس كندال يا سيدنا Isa wa yaa Ruulilaay kun radiyan axmalana bi imaam walaay Seydina Isa walaay fa ila Rasuulillaay min xayri xalqi taqiyun naqiin faariqu kullal mursila mam Seydi azimun كريم ذاكر وهو ذاكر على جملة الأركان أخا تكملا سينا إسار ولاي ومن في رسول الله على مكانه أبوه إمام الله آخرا وأولا كندال يا سيدنا Isa wa yaa Ruulilaay kun radiyan axmalana bi imaam bilaay Seydina Isa Ruulilaay arab ya tampel ko mu ñëw alaaji bal si ñëw naan Ruulilaay kenn du yow Makka la jox li kawe naa Seydina Isa Ruulilaay Sërif Saadix moo la ko jox nee na Limaamu moo ko jox moomin mu noon naa la ko jox samay yu rëy yéeme na kon daal yaa Seydina Isa wa yaa Ruulilaay kun radiyan axmalana bi imaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu laay Mamadou Mokhtar ñoo ngi nuyu jullit ñépp di leen masaw coono di leen ndokkeel ci barkeb Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar appel bii ñu def fii ci Canada yàlla na nu yàlla nangul ñaan yi fépp ci àddina fu fi doomu Laayeen nekk rek rawatina di ab julit di ci bisub Seydina Limaamu bi ñaan yépp yin ci ñaan yàlla naka yàlla nangu ci barkeb Seydina Limaamul Mahdi war may maam Seydi wa ma zalika alallahi bi aziz yomb na yàlla na yàlla nangu ñaan yépp ba yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ñoo ngi nuyu daayira murit bi teew fii di nuyu daayira Tijaan daayira Xaadir daayira Ñaseen ñépp ñu ngi fi yemb nañu ci boppam yàlla na yàlla may ñu lu kawe sunu njort ca nangu ñaan yi bi jaay Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko defal ñoo ngi nuyu ñëpp yàlla na yàlla nangu ñaan yi. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di suñu yaay Fatou Sakho Laye Makhtar
bàyyeekoo ba Sénégal ñëw fas yéene ànd ak ñun ci appel bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Canada yaay booy maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay. la sant di la gërëm. di la wante kontaan naa si appel bi ma fekk rek. jërëjëf nga bàyyeekoo Sénégal ñëw fii ci Canada suñu borom dogal nga fekkee appel bi yëg-yëg bi nga ci am. yëg-yëg bi moom foo ko natt weesu na ka parce que man maa ngi ko doon kal rek ci télévision bi. ak sama portable. waaw yàlla def ma fekk sama doom. mu ne ma fi am na appel. sama xol bi dafa sedd ba fan yii yëpp ne law ma sax. ndax sedd guy. ndax fekke Mame Baye Laye bu mu oote rek war nga ko mën a fekke bu la yàlla mayee kàttan. kontaan ci lool. di bég ci lool. waaw loolu daal laa xamoon. xam naa ne neex na daal wax dëgg yàlla ñëw fii. fekke fi appel bi. te Abilaay mu fekke nit ku baax la. wax dëgg yàlla dalal na ma. dalal ñëpp. yàlla na ko yàlla fay. lépp lu muy ñàkk si Baye Laye ren. yàlla na am lu ko ëppal déwén. bu neexee yàlla. barke Mame Baye Laye amiin yaa rabbi soo gisee ñëpp toog daal di sol lu weex waaye boole kaag di tudd baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lan la lay def. xol bu sedd guy ak bégte. bu la fekkee nga mer da ngay ree. bu la fekkee nga taxaw da ngay toog. bu la boo toogee da ngay tëdd. ndax bég rek. bég si Mame Baye Laye alayhi salaam. Mame Baye Laye kenn mënu koo fay. ooteem benn la. te li mu wax ku nekk teg na si bët teg nga sa loxo. fekk nga lépp. waaw Mame Baye Laye daal géej la kenn mënu wax ci moom. li mu ne kenn xamuma géej waaye xam na maay kan. ci loolu la ñuy wékk ko rek. waaw yàlla nañu te yàlla taas daal say barkeem. ndax kenn mën la wax si moom daal ndax géej la man mën naa xam ne moom damay tunjoo ci moom rek mais mënuma kaa yeggali. waaw Mame Baye Laye daal moom ngi noonu rek. yàlla sàkkal nañu ko daal. ci loo xam ne daal neex na lool xol yëpp. fu waa Sénégal nekk rek war ngaa mën a fekke bés bii. benn appel du tuuti. benn appel boo def ci ote Mame Baye Laye ren bii wallahi du tuuti. ndax fu mu nekk rek mel na ni fekk nga ba Yoff bi. mel na ni fekk nga yëpp. ma leen di sant di leen gërëm ndax man dama bég ndax boo ñëwee sere fii defoon naa ne ay appel yooyu amu fi. mais biñ ma nee appel sama doom ne ma yaay am na appel dañ cey dem ma ne ka nga ne lan. mu ne waaw ma ne ko ay loolu day moom xéewal gu yàlla bàyyi defat la. xéewal gu yàlla def la. il faut ma fekke ji ka waaw lu mu sori neex na mel na ne jege na. ndax man fu lu mu sori rek mën nañ kaa mën a fekke. macha allah macha allah. Mame Baye Laye la nga souhaité waa Sénégal comme tey ñu ngi lay seetaanee fii ci Canada. waaw waa Sénégal. ñu nuyu leen rek. maa ngi leen di nuyu. di leen souhaité bon appel. waaw appel bi daal maa ngi leen di xamal ne la mel na ni maa ngi Yoff maa ngi Cambérène. benn rek la. wax dëgg yàlla benn la ndax Mame Baye Laye ku si organisé rek. moom ci boppam moo la koy yeggalil. moo lay jox doole. mu lay jox doole defaral la sa bés ba mu baax. billaahi. Mame Baye Laye daal gëm nañu ko daal gëm nañu ko te kenn du ko weddi. ku ko weddee tamit dangaa xamul rek. dangaa xamul rek. man daal maa ngi sant di gërëm rek manuma wax ci wax ji lu sori ndax xol bu fees. xol bu neex. xol bu neex ak mbégte rek. wallaay Laye Makhtar. jërëjëf Laye Makhtar jërëjëf ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom defal la jàmm wér ak xéewal ba nga dellu si waat si njaboot gi waaye at mu nekk nag ngay ñëw di ànd ak ñun ci appel bi incha allah lu koy moom lu may fas yéene la ko yàlla dogalee am ni mu ko dogalee nii lu may fas yéene la ndax appel ba moom kenn daaw mu fa jiitu waaye comme appel la ngi fii ak fépp yëpp benn la kenn soriwul fépp benn la Baye Laye oote te mu oote fépp la ko def macha allah jërëjëf Laye Makhtar jërëjëf mbokk yi kon ci kanam tuuti incha allah ñu dem jëli li nga xam ne rek moom moo di wàllu bernde yi ndax xam naa ne Cissé Touré yi ñoo ngi fi te ñu ngi xaar wàllum bernde yi comme bu appel jotee moom dañuy ndekki añ daal di reer boole koog teg ci yeneen i bagage kon ci kanam tuuti ñu dellu siwaat ak yéen incha allah I'm
mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon ñoo ngi fii ci appel bi tey di 20 janvier ñu ànd ak yéen fii ci Canada Longueuil ci daara Limamou Laye waaye nag doon bés boo xam ne bés bu am solo la di ci ndokkeel mbooleem ëhlu Laayeen yépp ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Libaas yor wàllum programme bi waaye Assane itam doon adjoint macha allah xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi. salaamaaleykum Laye Makhtar maa ngi leen di nuyu kenn ku ne waa Seneweb ak ñëpp ñu ngi seetaan ñu ngi leen di béggee di leen dalal jàmm ci suñu bés appel bi ngeen nuyu di leen ziar soxna Jamila. lan nga yëg tey ci bés bi. waaw mbégte tax oote Mame Baye Laye bi alayhi salaatu wa salaam foog naa bii mooy 143e su ma juum. waaw kon mbégte sax at ñu koy dund muy gën a neex ba yàlla indi ñu fii ñu koy dund ci dëkk bi di ko dundalaat ci xol yi muy neex daal alhamdulilahi rabbil alamin loolu la ñu sant yàlla. ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax sëñ Assane maa ngi lay nuyu Laye Makhtar. maa ngi lay ziar soxna Jamilaay soxna Jamilaay laay wax parce que xam nga ñun Laye suñu tur yëpp dañ ko tafantal ci Laye moo tax ma naan laa soxna Jamilaay dalal jàmm ci appel Layeen bi nga xam ne moo xew fii si Canada plus précisément à Longueuil ñu la si dalal di la tatagal yow ak sa équipe waa Seneweb ak suñu mbokk bi nekk ci ginnaaw te yor caméraman bi ñu ngi koy nuyu moom tamit di leen wax dal leen ak jàmm. macha allah ñu gis ne at mu nekk saa yu ñëwee fii ci appel bi macha allah dañ la fiy fekk ak mbokki Layeen yëpp ngeen di def liggéey bu am solo liggéey bu rafet lan nga yëg tey ci liggéey bi. waaw sant yàlla bu baax a baax parce que ñun bi ñu ñëwee Canada dañ fi fekk benn daara ju naan daara yi jàmmalaay benn soxna su baax njiitu ko ñu naan ko soxna Abilaay dirigé ko depuis boobu ba léegi depuis 2009 ba léegi macha allah mu am si benn taxawaay boo xam ne bu mucc ayib ñun nag ñu nekk ay taalibe Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jóge yëmbal doon yëngatu si diine ji ñëw ba fii nag gis ko comme moom pas-pas ak engagement bi mu ci nekkee ñun tamit ñu ne duñu ko bàyyi si ginnaaw ñun tamit dañuy ñëw ànd ak moom loolu moom moo waral ñun tamit suñu taxawaay ñu ciy sant yàlla bu baax a baax di ci ziar xalif bi ñuy jéggalu parce que moom la ñu waroon a commencé xalif général des Layènes Baye Mamadou Lamine ñu koy ziar bu baax a baax bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak rakkam ji njaboot gi yëpp axlul bayti gi yëpp di leen ziar Laye Mamadou Makhtar. gis nañu itam macha allah ci wàllu programme bi ñu yegsee fekk nañu ñuy tëj kaamil bi kon jàng nañu fi ab kaamil waaye gis nañu itam tijjee ngeen ko ay zikkar yu am solo waaye gis nañu itam yëfu siise yeeg ture yi maanaam bernde yi bari lool kon naka ngeen fas yéene yeggalee programme bi. waaw alhamdulilah bon parce que dañuy sant yàlla bu baax a baax parce que woote ñu wuyu la dafa jafe mais bu la yàlla may la ak ndimbal nga woote ñu wuy si la ngay góorgóorlu am loo leen teeroo léeg-léeg daf siy baax comme da nga leen di tënk bisu lëmm léeg-léeg bu yëfu mbuubeen yi jotee nga jox leen ko xam nga wala bu yëfu sàmbeen yi jotee nga jox leen ko loolu moom moo waral ñu ubbee ko loolu comme bi ñu tëjee xarnu bi ba pare wàcc kaamil bi ñu def ndekki suñu paree tamit comme suñu paree def si kar tuuti suñu paree nag dem añi comme ni ñu koy defee Yoff ñu defee ko fi tamit suñu añee ba pare def nag door a ubbi nag cérémonie bi julli tàkkusaan ba pare door a ju ubbi cérémonie bi sëriñ bi def ci waxtaan mbokk taalibe yi fi nekk suñu mbokk murit yi mbokk tijaan yi mbokk ñaseen yi ak xaadir yi ak tijaan yi ñun ñëpp ñu ngi fii wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax parce que li muy islam boo wootee ku am lu mu téewoon da koy bàyyi daw ñu wuy si la xam ne lépp benn la loolu mooy programme bi. macha allah Libaas comme li mu wax sànq dama ko seetlu fii ci réew mi. dañu gis ne bu xew-xew amee doo xàmmee tijaan bi. murit bi. xaadir bi ak laayeen yi. loolu naka ngeen def ba suudewu fii ci réew mi ngeen suudewee noonu. fi mu ne si kanam tuuti damay gis man ñi ma xam ñoo xam ne ci yeneen i pas-pas la ñu nekk wala ci yeneen i daayira da ngay gis ñëpp dañuy daal di sol lu weex daal di ñëw bokk ci li nga xam ne moom moo di appel bi. mel ni ki
wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu damay gis ne maanaam dafay feeñ ñun ñëpp dafa mel ni dañu booloo loolu ma gis ne maanaam fii ci Canada dañ ko maanaam loolu moom dañ ko dundal daal dañ ko dundal waaw sant yàlla suñ sant yàlla bu baax a baax si loolu parce que loolu suñ ko amee si laayeen ñun sëñ Ablaye moo tax ñu xam loolu ndax foog naa sëñ Ablaye ak sëñ Abdoulahad Mbacke foog naa daaree kaamil sax joxoon na nga ko kër pour mu dëkk fa mu ni fii ay am na lu fi gën a yeeyoo lu ñu fiy def kon moom bu demee màggal ñu jox ko cérémonie officielle boobu ni ko waxtaan ko loolu jiitu suñu judd ñun ñëpp comme ba ni mu toogee ba mu nekkee xalifa kon tànk yooyu moom buñ ko wàccee foog naa dañuy déraper moo tax si loolu la ñuy gën a tënku gën see sukkandiku di doxal lool moo tax ñuy am réussite boobu chaque jour et puis suñ mbokku murid yi tijaani bëgg ñu trop lu ñu xewle tamit wax ñu demal leen ñoom tamit kazalika bu ñuy ñëw ànd ak seen doole ak seen poos ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm te bu ñuy ñëw fii chaque année en masse ñu ñëwee duñ ko cof dañuy mayeb daayira bi yëpp foog naa ren dum tombewul ak àjjuma la mais daal mu tombeek àjjuma gis nga tijaan dañ fi def wasifa fi dañ defee seen wasifa et tout waaw kon loolu rek la mën a demee te liñ nàmp daal Sénégal loolu la ñuy dund fii ba tey kon fàttewuñu fu ñu jógee fàttewuñu suñu cosaan te ay nitu diine lañ ñu gën a sóodewu ci diine macha allah ñu si sant bu baax waaw. jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi kon nii lañ fas yéene eggalee programme yi lépp loo xam ne itam taataan lañ ko fi dina leen ko digtal incha allah di leen ñaanal appel bu jàmm. wa anna xamaran na iblis al xabu yaxduruhu junuuduhu wa huwa ghayruhu min as-sadami boobu الخب يحضر جنوده رخديد من عزاد muy expliquer moom tamit lépp maa ngi ci woote si naa ni waaw après di nga gis di nga comprendre boo ma toppee di nga comprendre fi mu ko jëm yàlla am na ay bisam yooyu bii ci la bokk mooy bi Seydina Limaamu taxawee Iblis tamit noonu la amee ay bisam parce que moom suñu borom la jàppee rival parce que bul fàtte ni privilège yi amoon ci kaw ñu ñoo ko yàqal mu ni bis yi muy jooy bokk na ci bis bi yonent bi juddoo bokk na ci bi mu wàccee Fatiha bokk na ci yàlla bi mu ko rëbbee ak yàlla bi mu ko daaxee allaama wa rajam wa inna alayka laanati ila yawmi din faxdur minha fa innaka rajim yàlla bi mu nekk génnal sama kër yow dama dàq naa la toroxal naa la mun yooyu ci la jógee moo tax libaas nag mu ngi expliqué moom tamit fi mu bëgg a ñëw bi Seydina Limaamu wootee lu mu wax dañuy bari laay ni seytaane raay na bopp mi ndéef yi ñu réer bu ñuy julli ñaan boobu ci rabbana laa tusi xulubana mooy buy jax-jaxal suñuy xol Seydina Limaamu bi mu wootee Iblis noonu la def mu ni raay na bopp mi ndéef yi ñu réer boobu nit ñee ko moom la maas nit ñoo ko moom mu ni des na de mu ni ñuy muslu ci seytaane kii raay bopp xam yu ñu réer mooy boroom xam-xam yi xam ne bi Seydina Limaamu wootee dina ko njëkk a weddi xam naa fii fu mu koy wax naan xaw ma ba njool ma ñu jiñ ko seytaane libaas nag am fu mu koy woye labal na ci leen na ci fóore bu ñuy firi boole seen toriya bu ñuy wóoratu jaam ña ba door ñu jiñ ko seytaane Iblis lan moo tax boo demee ci Cheikh Makhtar Lo mu ngi koy wax mu ni lu tax muy jooy mu taxaw pour contre woote Seydina Limaamu bi dani wa huwa raqiqul xalq mu ni Seydina Limaamu il est bienveillant xol bi dafa set te Iblis bëggul ko xolam set parce que ku baax comme Seydina Limaamu laa yuhibbu illa najaata kulli muslimin ñëpp la ëmbal cofeel ñëpp la bëgg ñu mucc سود والبيان
Mansour Bajaganawa Bayagay Sarkili Muhammadu Mansour Bajaganawa Bayagay Sarkili Muhammadu Mansour Bajaganawa Bayagay Layati Asuma Salatu Taslimul